yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci xadis boo xamante ne saxaabi bi ñuy wax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci Tirmidi. Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan baril di ñaan baat bii ñu nar a wax mooy allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala diinik. li muy firi mooy yow yàlla yow mi nga xamante ne yow yaay wëlbati xol yi jëm boor bu la neex na nga saxal sama xol ci ngëm yàlla. baatu al qalb ci arab li muy firi mooy luy wëlbatiku loo xam ne dafay nekk fii yenn saay mu nekk fële. Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun gëm nañ la gëm nañ li nga ñu indil muy lislaam est-ce que dangaa ragal si ñun maanaam dangaa ragal ñu weddi. yonent bi ne ko ah kay ndax xolu jaam yi moo ngi ci diggante baaraamu yàlla yi moo koy wëlbati nu mu ko neexee. kon jullit nay bëril di ñaan yàlla loolu bu mu foog ne njàmbaaram la te bu mu gis keneen ku nekkul ci diine ba mu xeeb ko mukk abadan. loolu sax mën na jur yàlla teg la ci xaal bi mu nekk moom te mu changé ko. moo tax yàlla ci boppam xataa yonent bi daf ko ne walawla an thabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. bu dul woon ne ñun yàlla maanaam man yàlla nahnu ak inna li muy firi mooy ci arab mooy kuy màggal boppam kuy wax di màggal boppam naan nu mais moom la ci jublu. yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dul woon ne man maa la dëgëral maa la saxal ci lislaam kon di nga topp li gaa yi topp di nga réer. te yàlla tabaraka wa taala ci aaya bi daf ñuy won ne keneen ku dut moom jaamam nga ak noo mënti kawe xoola yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu mel ci yàlla yëpp yàlla xam nga lu mu ko tegal ci aaya bi mooy idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaat thumma la tajidu laka alayna nasira. yow yonent bi ak li ma lay bëgg yëpp yi ma lay yëkkati daf la nga nekk sangu mbindee fii bu dut woon ne man maa la saxal ba nga topp li gaa yi topp ba réer ñu ne ko ah luy xew yàlla mu ne kon xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinaa la mosal tartaru àdduna ak mbugalu bàmmeel te kenn mënu laa ràmm ci man kenn mënu laa sauver ci man. kon ndem yàlla yonentam bii sallallahu alayhi wasallam lay waxal waxuma la ak Abul Abbas waxuma la ak Samba ak Demba. moo tax yàlla di wax ci alquran mu ne wa yuhadhirukum allahu nafsa man yàlla maa ngi leen di wattuloo sama bopp ndax lan man lu ma neex lay def fa'aalun lima yurid yàlla lu ko neex lay def. moo tax yàlla nañu yàlla yërëm te may ñu sax bu kenn naagu ci ngëmam bu kenn naagu ci dëggoom bu kenn naagu ci mbëggeelam. yàlla la neex mu téye la del sax ci ñaan mu la ciy gën a téye te koo gis nekku ci itam na nga ko ñaanal yàlla. ñoo ngi ba tey fàttaliwaat suñu bés bi nga xamante ni ñun moom la ñu am ci at bi comme bés mooy bésu alquran concours alquran la buy am fii ci Thiès ñu war ko def le 9 avril incha allah ñoo ngi ciy ñaan teewaayu ñëpp waaye ñoo ngi ciy ñaan itam ndimbalu ñëpp ci ndimbal bi nu ko nit ki mënee ndax objectif bi lenn kese la mooy sawarloo xale yi ci jongante ci alquran. yàlla na ci yàlla yóbboog jàmm bi jaahi rasulillah indallah.